ay jiima way fi weeru koor moo làq mbir yu rey te foor tànneef la moom ci biiri weer cey yàlla weer wi ramadaan jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni ramadaan. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baal àq di leen baal di ñaan yàlla boo ñu jéggal te defal ñu mbal ak tawfiqam barke Cheikhul Khadim. naafila guddik fukkeel gi ak juróom mu ngi nekk juróom benn rakaa ginnaaw faatix rakka bu ci ne iza jaa nasrullahi benn yoon qul huwallahu ahad fanweer ak juróom. tànneef la moom ci biiri weer cey yàlla weer wi ramadaan. Touba ñu ngi jàpp 5h25 di dog 19h24 Diourbel ñu ngi jàpp 5h27 di dog 19h26 Dakar Thiès ñu ngi jàpp 5h29 di dog 19h28 Matam Kolda ñu ngi jàpp 5h20 di dog 19h19 Ziguinchor ñu ngi jàpp 5h27 di dog 19h26 Tamba Kédougou ñu ngi jàpp 5h27 di dog 19h16 Louga ñu ngi jàpp 5h23 di dog 19h22 Kaolack Kaffrine ñu ngi jàpp 5h27 di dog 19h26 Saint-Louis ñu ngi jàpp 5h23 di dog 19h22. xol yu baax yi yépp a ngi bég ku jullit sañoo bañ a bég cant ñeel na buur bi nu moom def ko rekk lan ko deseel baalu naa alxaq xarit bala xaq baal ma yawit lañ goreele ñooñ sawaraay soppi mooy ya def ko ngëneel